waxna nak lamar mana tax li tew mu tew mana tax li jublu ci way da melne deg mu gannaaw buñu diglé bu noppi lañu doora def té melne kon li jublu ci la waye dal sa yo xamné ki wax ma ngay sakku ci kamu waxal mu def nangam rek lolu moy fi xali amara fal fi lu fi xal ba ila hab té moy ila hab fil misali ci misal ma al awwal mi ajjek yotlabu def na sakko bi ci mom minal mukhatabi ci kany waxantel itiyanu laibi dikke poma moy def poma rek fi zamani ci jamono ba al mustaqbali bari buñu deggmal waxu mom kon li zalik ngir lolu fil amrin fi hal digle la wal fi lu fi hal ba atahim te moy atahim kel misali ci misal ma azani mi aj ñaarel yotlabu def na sakko bi ci mom minal mukhatabi ci kany waxantel husulul it'ami amuk lelega fi zamani ci jamono ba al mustaqbali bari buñu deggmal waxo mom li tarik ngir lolé batay fil amr fil amr la ay dam batay wa haka sanikini yuqalu la def wax fi baqiyat al af'ali ja la def ci fihan li asaytu khati aji jitu neena bo setlo ilhab fa'al ki wax mi ngi sakku ci ki mu waxal mu foye bal bi bi ci topu mi ngi sakku ci mom mu jox lek musumi bi ci topu mi ngi sakku ci mom mu tassal ay yere bi ci topu mi ngi sakku ci mom mu teela teud nelaw mu teela teud nelaw bi ci topu mi ngi koy digal di sakku ci mom bu def ndank ci dox bi bi ci mujju nak moy mi ngi koy digal mu sakami ñam wi bu baaxa baax kon ñoom ñepp dal fokk setlo ki wax rek day diggal ko muy waxal jëf bëgg mu jëf ko kon nak motax fihal bu ci lañ koy woyé fihal amri fihal diglé al qa'idatu fihal amri fihal amar huwa mom kullu fi'alin moy bëpp fihal yutlabu bo def na sakko bi ci mom husulu shay'in amuk dara fi zamani jamono ba al mustaqbali bari bu deggmal fil amar mom yow mëna xamé moy bëpp fihal bo xamné dañ ci sakko ci dañ waxal mu def nangam rek lool mo tuddu fil amar kon moy fihal diglu ci gattal duggu ci tamrin nadi at tamrin al awwal iqra jangal al ibarati wahyi al atiyata wa may yistangarañel al af'al fihaliya al madiyah ghayr ay mad wal af'al ak fihaliya al mudayihata wa af'al al amri ak fihal lamari waxim lay bëgg wax da bëgg nga jangaleen te rañel fihal ci nek bu ci nek madi nga ne madi la bu ci nek mudari nga ne mudari la bu ci nek lamar nga ne lamar la waxu jëk moy jana watna al fallah baykat bi qutna ho watena mo wa ba'ahu te mu jay ko tu mashtara tok mu jende bi ba'di tamanihi ci len ci jegam ma la nga xamne ya tajudana aju wa ilahi jam ci mom baykat bi da gop mo tenam dal di koy jay fam nak len jeug jend ci yenn soxlam nazara xol na ab tiflu xale ba ila ta'iri jam ci ñanaaw wa huwa tagir mom mom يحلق ذنبيو في سماعي أسمان فأحبت مصاب أن يطير مناو نسله كم قريب داخل بيكمي ميناو دي بيو في أسمان سي مخمما من الناو ني بيكمي لولا قريب خمم هبت أبنا الحواصف نجلو يؤم دولي ليلن تقودي فأطفأت تنفاي المصابيها لامبيا وقتل حتى نبودي baad al ashjar len ci garawi ngelay am doole dañu ñew ci guddigi dali fay lamp yi buddi tam yenn garawi sapa songna al di wuti liga al ghanami ci gatte faftara sa temu fad wahidatan ben wa farra temu daw hariban bir mu aji xelu tilligi dafa songu gatti dal ci fad ben dal daw
udukhul dugal al bustana charne ba wa matia te nga banexal nafsaka sabakan bi manzarihi ci xolu kayam ba wala ta'bas te bul foye bi azharihi ci ay tortoram wa thimarihi ak meñatam dugal ci charne bi banexal sa bop ci xol ngi xol ak namu rafete waye nak nga moyto foye nga moyto yaq tortori ba meñati la tok sif bul baril min al kalam ci wax wala tam taqti bu tuddi bima ci lo xamne la ta'lamu do ko xam del moytu wax ju bari del moytu wax lo xamut ighsil rahasal yaday ka siyari loxo qabl al akli ci jekk rek wa ba'dahu ak ci gannaaw wa nazif te nga setal asnana ka sey bañ wala tudkhil te bul dugal at tahama ñam ala tahama ci ñam bala nga lek na nga raxas sa yari loxo bo lekke ba noppi tam del du raxas sa ñaari loxo dal di setal say bañ ba mu set na nga moytu nak lek resut nga delu lek lolu mom bokk na ci yi gëna andi ak wëre di manam lek resut lek bam tambali resut nga dal ci tegaat fena ñam koku mom te andi wëre di at tamrin at tani da tegal qabla kulli ismin jekk bepp lisim nal asma'i al-atiyati aw ba'dahu wala ci gannaam fi'lan fi hal maadiyan bi maad yulaimuhu wa dana yallo mom bari ñu bëgg andi da bëgg bu ci ne nga wutul ko fi hal bo xamne yallo nak mom tam nek maadi bu la nexé nak fi hal bi jitu baat bi bu la nexé baat bi jitu ko mu top ci al-ghusnu bangas ba bo ne maala jeng na al-ghusnu bangas ba wala al-ghusnu bangas ba maala jeng mu dal di baax azujaaji weer ba bo ne in kasara tajna azujaaji weer ba wala azujaaji in kasara mu baax nga def ko al qalamu stylo def ko asam sujant def ko al qitaru train moy sahar def ko al bahru geej def ko al tamaru meñet def ko al misbahu lamp da tegal qabla kulli ismin jek bepp lisim nal asma'i ci lisimi al atiyati ajdik aw ba'dahu wala ci gannaam fi'lan fi'al mudarihan yula'imu huwa dana yallo mom daadi bëgg dik mom bu ci nek da bëgg nga boole ko mudarihu mudarihu mën na ko jitu mo ci bop mëna jitu mudarihu top ko arrihu ngelaw la man nga ne tahubbu dana upp tahubbu al kubur lay doon arrihu ngelaw la wala arrihu ngelaw la tahubbu dana upp al ghubaru pandu man nga ne yartafiyu dana yëkëtiku al ghubaru pandu bi wala al ghubaru yartafiyu nga def ko al hilal terote def ko al inaw ndab def ko al misbah lamp def ko an nahru dekh def ko asafinatu gal def ko al qalam stylo at tamrin at talis da tagal fi'lan fi'al mudarihan budi mudarihu fil makani ci place ba al khali bi aji wid di dara nekut mi maaj li nga xamni ati dana ñew lim lay bëgg andil day am digënté bo xamna ay tomb rek mo fay nekk dara nekk fo bëgg nga tek fa fi lu mudarihu mot li wax ja nga ko bind ci sa carnet bop dafa def al fa'ratu janah def ñet tomb door def min al khitti ca mosuma da bëgg digënté al fa'ratu ak min al khitti nga tek fi ab baat niki al fa'ratu janah ja taxafu dana ragal min xitt ci musuma wala tafirru dana daw min xitt ci musuma al kalbu xaj digante mak wara as-sahibi ci gana borom ba man nga ne al kalbu yajri wara as-sahibi nga def ko yare ad da yajatu ganar ga digante mak ko lay won deb bes baye dofan ab nen nga fi jaarale fi lu mudari ha da fi'lan maadiyan fil makan al khali bima yati li wutale bi ak be nga wessu moy kay dafa def lu won fi lu mudari fi nak mom beug digante bi nga def fi al fi'l al maadi deki al waladu khale ba digante mak al julusa tok nga jaar la fi maadi deki al waladu ahabba al julusa khale bi beug na tok
arrajulu waje digante mak fi nahri ci dexga nga jaar la fi fi lu maawi ni ci arrajulu sabaha feena xalo ko lañu bindé sabaha fi nahri nga def ko digante al qadim min dan ma ak al hujrat as salba ak digante halyun halyu ila fransa jëm france nga def halyun safara ila fransa halyu tukki na jëm france at tamrin arabi ci andil bi xam ci jumal juroomi jumla kun wahidat ñoy benn bu ne min haaj ñoom mabdu ak ni ngi tambale la bi fi alin ci fexal madin bi madin batay iti bi xam ci jumalin kun wahidat bina kun wahidat minha mabdu atun bi fi alin mudarihin batay iti bi xam ci jumalin ci kun wahidat ñoy nek na ci benn bu ne min haaj ñoom fi lu amri fi lu amara daal bëgg nga jëkk andi juróom wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk al fihlul maadi moo koy tàmbali niki irtafa yëkkati ko ne alxubaaru pënd ba wax bu daan la boo xam ne fihlul maadi moo ko tàmbali nga andi juróom bu ci topp gaan juróom jumla yoo xam ne bu ci nekk dañ koy tàmbale fihlul mudaari niki yarta fi hadana yekati ko alghubaru panduba nga def ko wi lu mel non womi juroom yoon bi ci mujj nak moy juroom wax yi daal yo xamne bu ci nek day am lamar hukum jeffewut bi ci topu bi arbahi jumalin ci yent jumla bi kulli ñoy nek na ci kenn ko ni min haaj ñoom fi hilun mudarihun bi haaj sta ko ci fo xam day nek ahruful mudarahati arahi mudarihuma مختلفه دي اجي ووتي في الافعال في حالي الاربعه ديال ينت دا بغا اندي ينت واخ يو خامني بو سي نيك داي دانو بو سي نيك داي ام في لو مداريهم تاي تامغا فخي با نيكو مي ينت لاني واخ تي مداريهم منا تامبلي ام سا منا تامبلي نون منا تامبلي يا منا تامبلي تا دي بغا فخي ماتالي ييب ييب غاندي بو خامني تامبلي ام سا اندي بي تامبلي نون اندي بي تامبلي يا اندي بي تامبلي تا ييب نيوجي التمرين السادس اكتب بندل الجمله جمله الاتيه بعد تغيير كل فعل تغنا صوت بك فعل ماض بماض فيها تي نيوم دي فعل تي فعل مضارع جمله لي بغا اندل بو نيك دا ام فعل ماض مو بغا نك دو بندات جمله يي بالا نكو بندات فعل ماض بني nga soppi ko mudari sara doxna al qitaru teneba dang koy soppi yasiru al qitaru dor ko bindat taranawna asqaru jigeej ba jigeej rabu am dole la ngay def yaqiru asqaru nga def koy dess nak safara tukina walidi sama baye marida tawatna al ghulam gorra nazala wacina al mataru tawba hatisha marna azrahum baymi moy baymi da maral bokutub al jumala al atiyata بعد تغيير كل فعل مضارع بفعل ماض لي ووتلي بي اك بي موي جمله يبغى ديك دانيو تامبلي فعل المضارع بغ نغا اندي فعل ماض ما معنى مضارع من نغا سوتيكو مضارع من نغا سوتيكو اندي ماض با دركو بيندار نك سي كارني يغرد دا سب دا نوينت الخصفور بيتشما غا سوبي غردا غرد الخصفور لي دون يتمر دنا ميني البستان شرنيبا داي سوتي كو اتمرا اتمرا البستان يا بي خدنا جاي التاجر كوميرسان بي البن كافي باه التاجر البن لي دون غير في ديس يغسل يغسل دنا رخص الولد خليبا يديه ياري لخون تنظف دنا شتل البنت خليبا جيجين با ثيابها اي يريم يجني دنا وات الفلاح بيكت بي القطن وتين حاول والبتل المضارع مضارعهما في الجمل الجملي الآتي دي أجدك إلى آخر الأمر جميع في الأمر وضبط تنغتك الأمر لمرجع بشكل تيك ماسك جملة يبغى ديك أي في المضارع يوجنك دا بغنك في عالم مضارع بني مغسط تكو مي في حال بي ديك لي تماسنك في حال بي ديك لي نجيس نوكي ماسي احترم dana respecté dana hormal al muallima jangale kat bi
koy soppi ihtarim al muallima boy jang ben ben ihtarim la boy soxle bari dana ihtarimil muallima ahfazu dana wattu dana mokal ad darsa le soba boko soppi lamar muy ihfaz ad darsa boy takale bari muy ihfaz ad darsa unazzifu dana setal al hisaa dalwa bo digle muy nazif setal al hisaa soy takale bari muy nazifil hisaa aqra dana jang fil kitabi ci tere ba iqra fil kitabi lay don ashtaghil dana legge fil hadikhat sharne ba ishtaghil fil hadikhat lay don antiq dana tud bi shirki ci deug intiq bi shitkh lay don التمرين السابع ضع تغل كل فعل بفعل من الافعال الاتيه في جمله في جمله مفيده بو ام جاري مركبه بريبن توغ بريبن كومبوسي من ثلاث كلمات نيتيبات باك سرا توبلو كوب لي اندي اي فعل كسه بغ نك بن بو تي ني nga jall def ko wax bu daanu te namat nyettibat ba mo bu ko niki خرج والدي الى حمله سما باي ген نجم سي اب لغي بوكو دافي خرج مات نيكو تا مات نيا تيبات با مابكو غا ديفكو يال باسو نصل ديفكو تستخرجو دا نا ساكو ген ني بوي كو مودي كو واخانتال نك مي تستخرج داغا ساكو ген نيو تا سيم دا فوت momi fi nekut ba da nga raxas ba da nga foot yow me jakar lol istaraha nopluna hati andil xam sa jumal juromi jumla fi mawdhu' al-asadi ci demu gaynde tem taptat yu bobu lay tambule kul jumla bepp jumla min haaj ñom bi fi alen maaden da bëgg nga andi juroom wax yi daan yo xamne yépp ci mirum gaynde lay aju te wax bu ci nekk tambule fi alen maaden hati andil xamsa jumal juroom jumla fi mawdhu'in nahri ci temu dekh taptadi yo xamne tambule mul jumla bepp jumla min haaj ñom bi fi alin mudarihin da ba nga andi juroom wax yi daan yo xamne yépp day aji ci walu dekh te wax bu ci nek tambule fi lu mudari hati andil xamsa jumalin ta am bi xamsati a'mal juroomi jëf tartabitu me dañu takku bin mabdi juroom wax yi daan yo xamne bu ci nek da nga ci digal ak elew jëf jo xamne ci walu école ba laaju al fa'ilu li moy fa'il tara nauna al husfuru picma husfur moy picma daw wax ci walaf ndetet jara dawna al hisanu faswa laiba fona al waladu khaleba ya bo def asamakatu nak muy wenn jeun bo def asamak muy xetu jeun yal sax dana bo def albahmadu muy firi wenn yo bo bay albahmadu muy xetu yo ta akul dana lek albintu xale bu jigen ba wala muy misal nga jall ci albas al antidatu misali as-sadiqati ajjitu kulha mbole sen jumalul ay jumla lañu bo kul jumla tin bepp jumla min ha ci ñom تتكون انا فورميو من فعل في فعل واسم اجلسم في الامثله في مثاليه الثلاثه دي الاولى يدوي جك نرا دال نو جيس ني ان لسينا الحصفور مودي بيتما والذي لاغا خامني جرا داون هو موم الحصان موي فسوا والذي كاغا خامني لايبا فونا هو موم الولد موي خليبا fayakon kon dana nek al husfuru picmi huwa mom al lasidi ki nga xamne ala defna at tayrana nawga wal hisanu fasi huwa momit al lasi dal don ka nga xamne faala defna al jariya dawga wal waladu al walad huwa mom al lasi moy ka nga xamne faala defna al laiba poma wali tarik ngir lolu yisama defna tudde kul wahid ken ku ne min hadhihi al asma'i ci relisim الثلاثة يت فاعل فاعل وكذلك يقال لديه وخ في بقية الأمثلة التي تلدست مثالي فاعل ممن جهو تخم
bu ne tara nawna xam nga xey xewlu bu am ba nopi da ngay laaj kan mo naw gannaaw rek neel moy faahil picc bi nak mo naw al husfuru kon moy faahil bu ne jara daw na laajel lan mo daw wala kan mo daw bi ne al hisanu fasi xamne kon moy faahil bi ne lahiba fona ngay laajte ba xam ku def pomi ko def rek neel moy faahil al waladu fiñ tollu moko def fi nga tollu yaawmu dana fey ngay laajte kan moy fey mba lan moy fey bi ne asamak xamne kon asamaku moy faahil yal faamu dana matte xal xewal da ngay laajte kan mokoy def bi ne al bahmadu nga ne kon al bahmadu moy faahil yal faam batay lo ngi wax ci taakul al bint ma tax mu ne la mbolé misal yi jitu yépp ay wax yu daanu lañ te ben wax bu daanu bu ci ne yaara fatase muy fihal ak lisim tara moy fihal bi al husfur moy lisim bi jara moy fihal bi al hisan moy lisim bi laiba moy fihal al walad moy lisim bi mu yoy ba tax mu ne bo setlo yett yi nga xam ñoo jëk te fete ci ndeyjo da nga gis ne la naw moy piccuma la daw moy faswa kafo moy xale ba su baba na kon piccimi mo def naw gi fasi mo def daw gi gone gi mo def pomi motax kenn ku ne ci yoy ñukoy woy faahil aji def faahil aji def lay firi lol motax ba iza nazarna bunu xole illa kulli ismin jëm ci bepp lisim fil amsilati ci misali as-sadiqati aji jitu wajadnahu fekk ko mas bo xam mo luñu jito bisina leen ci final wajadna tanu fekk akhirahu mu jëm nga mar fa wax mo luñu rafa ñene bo doon xol lisim yi nga wax ne dañu nek faahil ta final jitu leen ko ci xol rek ak mu jëm dafa rafa rafa nak nga ko japp masque lonk ba nga yees fi ndax masque lonk mo gëna siiw ci mandargaam ni sax des nako defé waw des nako def alif des nako defé non waye nak masque lonk mo ci gëna siiw ci mandargaay rafa mon la ne la al husfuru ru la mas al hisanu mu la mas al waladu bu la mas asamaku ku la mas al ba'udu bu la mas al bintu tu la mas batay al qa'idatu li moy tak tak bi al fa'ilu fa'il ismun lisim la marfu hun bu ni dafa taqaddama ho bob jitu nako fi'lun fi'al wa dalate mu tektale halal lasi ca ka nga xamne ba la nga xamne fa'ala defna al fi'l la jef ju muy xew xew ba non lañu xam le fa'il lisim la bo xam day rafa te bala ñew fi'al ba da koy jitu moy jef jëm jef da koy jitu mom nak moy ko jef jef je ci gattal التمرين الأول استخرج جنيل الفاعل فاعل من كل جملة من الجمل الآتية ساحة سبنا الديك سيقق جاء ديكنا الطبيب مرسيبا اشتغل لجين العامل لجيك بي وقف تعاون الثور يكوى لعب فنا الأولاد خليا زرع بين الفلاح بيكت به baka joyna ak teflu xale ba la dafa matena ak tobanu janja hadara tewna al ghaibu aji fadja moy ko fi nekuton bo ñu ngi andil mom mo misal nga jangol lay ñoo bok te lu ci nek fihal mo fa nek ak lisim te lisim bo mo def xew xew ba dal nek faahil misal yep jeex at tamrin at tani ba'tagal faahilan faahil li kulli fi'lin min al af'ali fi hadhihi al atiyati ajidik da andi fi hali kesse kene ko num beug nga tek ci faahil nabaha bawna lik nga ne al kalbu khajba yashrabu dana nan mel nga ne al waladu yadhaku dana re mel nga ne al ghulamu hata sa tislina lo ci tek baxna kat ci boko waxe rek yeb ki dana joy nonu safara tukina nonu nataha dagnna nataha bobu nak mo dagna ki bejjen lu am bejjen nga ci tek melni al kharufu yarkabu dana war at-tamrin at-talis ba'tagal al-asma al-atiyata fi jumalin bahay su yakoon ci waxam day nek kul wayin kenn ku ne min haaj ñoom faahilan di faahil baadi bëgg dik ku ci nek da ba nga def ko ci wax bu daanu te nga def ci baadi ñu doon ci faahil at-tilmiz elew ba melne hafiza at-tilmizu ad-darsa
annam lu xorondom niki hamala annam lu alhabata yu xorondom mi xorondom yenn fep pep atale bu kundu ki jara atalab nahlatun aw yambalay firi mom bo tombe muy nahlatun mi tandar mu waye boko defé nahlatun aw yambalay don tam yenn bolé je wa def an nahlu mom dal don xeyatu yambo arrajulu gor alkhadimu bindan safinatun gal aljundu solda jundu nak day waxna mbolo bu beugé ben solda koy def aljundiyu def yabu bu def yabu sad mu lor don ben solda atamrin arrabi tawin formel al kalimat ci badi al atiri ay dik jumalan ay jumla mu allafatan yu ñu composé min fi'alin ci fi'al wa fa'ilin ak fa'il mulaim bi aji yallo la wañal ko fi mu nek mom day andi ay fi'al jaxase ko ak fa'il ci bir xamne fi'al bu ne fa'il ba mu yallo nek na ci bir yaay tan nak legi set tam yallo nga bolé ko mom tax ko jaxé min sahla bu def ni ñaxal na da ngay xol badi ne sen fe kan mo ci wara ñaxal mu al-hisanu bele al-hisanu fasayra ko sori waye momum lolu nataha dagnna kan moko wara mom al-qawf jele moko wara mom nga xol ci dess nak at-tilmid ab elew al-jamal galem at-tajir commerçant shaka jambatna baa jayna baraka yesna al-marid ajitawat al-qawf firna ko lay am qaf al-hisanu fas hawiza mokalna ak tamrin al khamis kawin formel sita jumal jurom ben jumla tashtamiru li lambo kul wahid ben bune min haj ñom ala fahil ci fahil be konté nek al fi'l fi'al ba mudari hanti mudari fi talas jetti al ulay do jek wa madiyan tay madi ki talas jetti al thaniyati ej ñaarel ko ko jefewut da bëgg nga form jurom ben jumla yo xamne jumla bu ci nek day am fahil yatti ñëk yi dañu fi xal bu nekk mudarihu melne mu yemok yashrabu alwaladu ba yadhahuk alghulam fi xal ba mudarihu la yatte ci mu jinak mu yatti ñaari nak mom na fi xal bu nekk maabi melne sahaddiku wala jaa tabibu ak demé non juroom benel bi tamrinun exercice la fi insha ci compo mo ya koy sos hati andil xamsa jumal juroomi jumla mawdu ha yo xamne sen tem al fallah moy baykat ba xal ta nga def al fallah batu fallah fahilun mi fahil batay hati xamsa jumalin mawdu ha al fa'aratu moy janax ba xal ta nga def al fa'arata batay fahilan da ba nga di juroom wax yi daanu yo xamne ya koy soxal sa bop ci waxtane mbirum baykat te batu fallah na ci nek fahil ci ñoom ñepp nga indi wajju wax yu daan yo xamne da ngay fexé ba batu alfa aratu bi fi jarax manam wax ji dal do jëm ci jenax te batu jenax alfa aratu don ci fahil ci mbolé ñoom ñepp tamrin bi mom i'rab la mu ñëk la jox namo zajun li model la jox la échantillon ndax nga xol ci mana def lañ la waxut hadara tewna al ghaibu aji faddu ja wa hadara fi'lun madin la al ghaibu fa'ilun marfu' la yatiru dana naw ad dubabu weñ bu beugé yenn weñ nga def ad dubabatu ad dubab mom day nek xéetu weñ yatiru bobu day nek fi'lun mudarihun ad dubabu nek fa'ilun marfu' kon nak ta'rib i'rabal al jumlatayn ya jumlayi al atiyatayn ajdik أعرب الجملتين الآتيتين فاض باوان النهر دهجي براحي حضر الغائب رك نيوبوك يربهم تنا بنفيس التاجر كوميرسانبي ديغا وخي يطير الذباب باتاي نيوبوك المفعول به لي مودي المفعول به مجيكي الامثله شد تكنا التلميذ اليوبا الحبل بومغا توات لمنا البنت خالي بجيين بي
at tawba mbalan ma bi jekk bi dane elew bi takna boom ga ñaaral bi ne xala bu jigen bi lemna mbalan ma akala lekna azi butil ga al kharofa khafma wala kharma manam tiligi lekna kharma yarbahu dana benefisu as-sadiqu ajrawja jaisatan pri kiraw moy jël pri ba moy tek ba yasiru dana rebu as-salabu kundugi dajajatan ganar kundugi day nappu ganar yabi wax dana jaay al-qassabu busebi al-lahma yapo